أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أعونك يا معين وبك نستعين الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده الحمد لله رب البيت والعجب منشل الوحي والآيات والكتب بدأت النسمية بالحمد لله مفتتحا كما أتى في افتتاء السكر والخطب وبالصلاة على الهادي أصرفه محمد أصرف الأحراب والعجم واجعل كلامي راسدا ومرسدا وفكرتي نوير وقلبي أرسدا أنت الذي علمت لقمان الحكم فليعب المصطفى خير الشام سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم mbokk jullit yi mbokk taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu tey jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mountakha Mbacké alxalifatul am li taifatul muridiya sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér di ko ñaanal mboolem kilifa gu nekk ci biir réew mi. tey nag ñu leen di nuyoo ci seen émission bii nga xam ne moom la ñuy tuddee daxwatul xaq fi sunnati xayral xalq. mbokk yi xam ngeen ne gëj nañoo jàkkaarloo ak yéen li ko waraloon mooy nekkoon ci ay yittey jamono te ku ne xam na ne liggéey bi ci la bokk ba tax ñu amoon ay tënk-tënk yoo xam ne taxoon na boobu ba léegi mënuñoo ñëw ngir jàkkaarloo yéen seen émission bii di daxwatul xaq fi sunnati xayral xalq. waaye mbokk yi itam di jaale sunu mbokki jullit yi sunu mbokki taalibe yi nga xam ne wallaay ndeysaan ñoo jógoon dox jëm bitim réew ñiy jël gaal ngir fas yéenee daani seen doole. waaye mbokk yi lan moo waral loolu mooy bëgg a dimbale seen bopp bëgg a dimbale seeni waajur. waaye sunu borom tuddoon ne ñoom kat ala kulli haal ci ndox mi la ñuy des kon fu nu mën a jaar rek foofu la yàlla bindoon seen destiné ci ndox mi la ñuy des. ndax xam ngeen ne qul lam yusibanaa ilaa maa kataballaahu lanaa la sunu borom wax. yàlla dafa bind dogal yi lu jiitu jaam bi di ñëw ci kaw àdduna yàlla dafa bind fi mu war a jaar bind li muy dund bind dogal bii ñëw ba tax mu faatu. kon lépp lu am rek dañ koy delloo ci dogal sunu borom subhaanahu wa taala xam ne kat moom mooy jalla jalaalu wa azza kamal te lu ko neex lay def te ci coobareem rek la koy defee moom sunu borom subhaanahu wa taala. ndax xam ngeen ne sunu borom mooy borom faalun lima yurid yàlla lu ko neex lay def. waaye kon dañuy ñaanal mbokk yooyu génn àdduna sunu borom xare leen àjjana te dajale leen nag yërmande yàlla ndax sunu borom ku bari yërmande la. kon nag yàlla leen yàlla yërëm. mbokk yi tomb bi ñu leen andil tey muy tomb bu am solo boo xam ne war nañ koo waxtaane ngir jariñ sunu bopp waaye war nañ koo waxtaane ngir jariñ société bi tabarakallahu. tomb boobu mooy lan? mooy sillatu rahim mooy mbokk jokk ak bokk. mbokk yi sunu xoolee sunu jamono tey jii ak ànd yu njëkk yi ne nit ñi doon ànde ak àndi léegi da nga mel ni day mel ni nit ñi àndatuñu te yàlla tax. te xam ngeen jàng ngeen ci alquran sunu borom wax na fu bari ci jokk ak bokk bu ko jullit bi defee njariñ yi nga xam ne dana ko jural ëllëg yawmal xiyaam. waaye xam ngeen ni jàng ngeen ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng leen ci ay hadis jaam bi nga xam ne mi ngi jokk ak bokk ni ko sunu borom subhaanahu wa taala di yokkay xéewalam. ndax xam ngeen ne jëlee nañ ci hadis mbokk yi an abi hurayra radiyallahu anhu qaal anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne inna allaha yaqulu yawma alqiyamati ayna almutahabuna fiha fa wa hissati wa jalali alyawma asilluhum bi silli yawma la silla ila silli. abi hurayra yàlla na ko yàlla dolli yërmande jële na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne sun borom nee na bu ëllëg yawmal xiyaamee yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu tedd moomee xëy na mooy jàlla jalaal wa asa kamal nee na yàlla dana woote. yonent bi ma wax nee na yàlla dana woote. sunu borom woote danaan ana ñi nga xam ne dañoo bokkoo woon te yàlla tax waaye ana ñi nga xam ne dañoo àndoon te yàlla tax. nee na bokk gi nag bokkoo te yàlla tax mooy ànd bi ngeen ànd yéen ci seen biir seen ànd bi ngeen ànd benn intérêt lalut ànd bi da ngeen a ànd bëggante soppante
te sunu borom subhanahu wa taala tax moo tax ñuy ànd waaye yàlla ànd bi muy wax boobu tak ànd bi nga xam ne diw dafa am alal tax nga bàyyi sa yitte yëpp dem ànd ak moom loolu ànd bu intérêt la waaye lan mooy ànd bi mooy diw yoroo dara nga ànd ak moom te yàlla tax waaye sax diw yor na dara waaye da ngaa ànd ak moom te yàlla tax waaye ànd bi nga ànd ak moom du alalam moo tax nga ànd ak moom ànd bu jafee ngi noonu waaye suñu borom nee na bis boobu danaa woote ne ana ñi àndoon te yàlla tax ana ñu soppante woon te yàlla tax ana ñi bëggante woon te yàlla tax buñ ne maa ngi nii suñu borom nee na ma ne leen kaay leen tey jii est-ce que xam ngeen ne tey jii nag bis la boo xam ne bis bu tiis la bis bu metti la bis bu naqari la mooy bis bi nga xam ne yàlla dana wàcce jant bi ba yuur yi xet di bax kenn ku nekk lan moo la mën a jariñ sa lan moo la mën a jariñ mooy sarax rek nee nañ sa keru sarax rek moo la mën a keral waaye yàlla nee na kero bis boobee day yàlla dana ne ñi nga xam ne dañoo bëggante woon te yàlla tax soppante woon te yàlla tax yàlla subhaanahu wa taala nee na bis boobu dinaa leen ne kaay leen tey jii fi ker ñàkkee ker amut dara amut yàlla subhaanahu wa taala nee na kaay leen yéen ñu soppante woon bëggante woon te yàlla tax kaay leen ma keral leen ci sama ker gii nga xam ne kooka mbokk yi kerug yàlla ku yàlla keral am nga tawféex ku yàlla berndeel am nga tawféex waaye ku sàggan ba mucc ci yaay ki ñàkk tawféex waaye sunu borom nee na yéen ñi bëggante woon te yàlla tax soppante woon te yàlla tax ker gii yéen a ko moom yéen laa ciy keral xam ngeen ne mbokk yi ak mbokk dafa am solo ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri far yasir rahimahu ku gëm yàlla gëm bis penc ba na nga jokk sa bokk nga xam ne kon bokk na ci jokk ak bokk na ci ponk yi gëm yàlla yi mooy jokk sa bokk rawatina di ko topp fu mu nekk nga ko fay fekk bu neexee nga ànd ak moom bu naqaree nga ànd ak moom bu nekkee ci tiis nga ànd ak moom nekk ci tiis loolu bokk na ci li nga xam ne dana jokk ak mbokk yi mu nekk lu tumuranke lu nu war a waxtaane bu baax ngir mu jariñ société bi ndax tey bari na nit koo xam ne am na waaye xamul lu muy ànd ak ay bokkam waaye am na dem na ba yëg na boppam ba tey jii moom amul lenn loo xam ne mën na koo jëfandikoo ci ay boppam dem na ba àdduna jàpp ko téye ko ba nga xam ne tey li mu yor sax am na kersay demati di ci jariñi bokkam mbokk yi nit mënta am lu dul ay mbokkam nit nag mën ngaa ëppale say bokk waaye mën a ëpp say bokk waaw mën ngaa ëppale say bokk waaye mën a ëpp say bokk président Macky Sall sax lu mu riis tey mën naa ëppale ay mbokkam waaye mënta ëpp ay bokkam te alalu àdduna jaaruwaay la bu gàtt boo xam ne nit ki dafay jaar diir bu gàtt ëllëg yowmal xiyaam rek foofu la rawante ba nekke foofu la sutante ba nekk kon doomu aadama bi war naa bàyyi xel digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala kon mbokk yi tomb bi njëkk ci jokk ak bokk mi ngi noonu danañ leen ko defal ay épisode insha allahu rabbi ci seen bii di Fàttali TV ngeen di abonné tey partagé te lépp lu ngeen soxla ngeen koy laaj insha allahu rabbi danañ ci dikk ak yéen lépp lu jëm ci diine wala information bu fi war a jàll dana fi jàll ñi ngi siyaare mbokki taalibe yëpp di leen sant bu baax a baax di leen gërëm tey sant soppe yi ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi topp seen bi di ko seetaan seen mbokkum daara Sidil Muxtaar Jaañ wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu